jaaxle jeex na ci biir néegu sëy ak Nasrul Muminina garab ak gàncax ñoo leen andil seen traitement complet bu doy waar nga xam ni bépp jafe-jafe ci wàllu sëy da koy traité ba mu wér pelek ci kàttanu yàlla ak mbaaxam gaam Nasrul Muminin di ñeenti garab yu doy waar te efficace bi ci njëkk di garab bi lay may kàttanuk sëy bu baax ba nga man di joteeg sa soxna ni nga ko bëggee ba du la yab ñaareel bi di garab bi dolli sa ndoxum man yu di ko defaraat ba mu normal te amul benn lor maanaam amul benn effet secondaire ñetteel bi di garab gu doy waar goo xam ne bu fekkee dangaa doon koo xam ne doo gaaw a jógal wala sax ngay gaaw a daanu garab gi dalay may force dolli la kàttan ba nga am li nga bëgg ak ni nga ko bëggee laa ilaha illallah ñeenteel bi nag mooy daj dëpp gi seen pommade bu yéeme bi nga xam ne dafay dëgëral Ablaye Njaay bi di ko dundal bu baax a baax ak yeneeni njariñ yoo xam ne làmmiñ mënu ko tudd mos rekk mooy tax ngeen xam ko gaaw leen woote ci numéro bu baax bi muy 78 445 04 79 Nasrul Muminin seeni garab ñoo koy jaayal seen bopp ci fépp Nasrul Muminina garab ak gàncax ndimbalal jullit ñépp la. ci noonu nag bi nga xamee ni Duudu yeewu na ba gis rakkam boobu nga xam ne mooy Kani daal di koy tiim mel ni ku tiit mel ni ku jaaxle Duudu bi mu gisee Kani dafa daal di tëb rek ci kaw lal bi jël mbalaan mi nga xam ne moom lañ laloon muy darab bi daal di koy muur ci ay awraam daal di ko yow la ngay def nii looy def fii Kani ne ko mën kay defuma fi dara lii laa ñëwoon pour wan la ko Duudu ko génn sama néeg noonu daal di koy gëdd Kani daal di ne ko pardon daal di koy jéggalu génn néeg bi Duudu nag am kersa lool am nag lu ko naqari noonu mu toog daal ne sëtëtëtët man daal kii moo yaradiku naka ngay ñëwee ci néeg jàmbur fëggloo ba noppi nga ñëw tiim ma ci anam bii ma tëddee noonu Duudu am kersa gu rëy nag ndeysaan ndax nag bu doon sagoom li muy def kenn du ko xam ci moom kott la yem waaye mel na ni rakkam bu jigéen bi bett na ko ci anam boobu nga xam ne moom la nekkee Duudu nag bi mu toogee ba mu yàgg mu daal di tëj ordinateur bi ak doole nga xam ne mer na ndax kersa gu bari noonu mu dugg ci salle de bain bi daal di xëppoo ndox sangu sol ay yéreem daal di toog néegam am kersa lool nag génn itam doon lu ko jafe lool xel mi naan ko waaw léegi ana nan ngay def nag sa rakk bi nga xam ne mooy Kani nga xam ne sa xarit la da nga koy éduquer di ko yadd di ko teg ci yoon bu baax bëgg kenn bañ koo gën tey jii bett na la ci anam bii est-ce que Kani décevoiroo ko maanaam tasoo yaakaaram est-ce que Kani joxoo ko mbetteel gu rëy ci ñaaw yoo xam ne xamu ko woon ci yow loolu nag nekk di jiixi jaax xelam waaye beneen xel mi naan ko lii de du dara lii de yëfu gentleman la rek yëfu góor la rek moom daal dafa ñëw fekk la nga tëdd peut-être moom moo def faute parce que moo dugg si néeg jàmbur te nuyoowul parce que ku nekk ak sa vie privée noonu xel mi di wax jëm côté bi beneen xel mi di wax jëm côté bee léeg-léeg nag mu naan waaw man téema jël sama téléphone ma woo Kani mu ñëw sama néeg ma waxtaan ak moom expliquer ko pour mu mën a comprendre parce que lii daal kersa la ni ma fekkee naa ma nekk magam ba noppi mu fekk ma ci anam bii ma nekkee nii ak itam photo sali yi ndax gisu ko bu ko gisee anam nan lay comporté woo ba di wax sama yaay wala sama papa dara loolu nag Duudu daal di jaaxle loolu nag xel mi jaxasoo xamatul lan lay def ak lan lay wax noonu mu daal di toog néegam yàgg fa lool nag génnul demul fenn bi nga xamee ne heure añ jot na noonu Sali daal di fëgg bunt bi daal di ne ko Duudu sama tante nee na nga ñëw ñu añ noonu Duudu ne ko baax na maa ngi ñëw Duudu comme Sali woo na ko bëggul gàntal li ko Sali woo faw rek dafay jug ñëw añ si donte ne bu sañoon tey danaan suur naa du ma añ parce que kersa gi nga xam ne dox na diggante ak rakkam parce que xam na ne su génnee ci table ji fi ñuy añee dina fa fekk rakk ji te nan lay siggee xool ko loolu jaaxaloon na ko trop noonu mu ne garaaw naa dem añ rek léegi après nu ma gis Kani comporté woo ko rek su paree ma waxtaan ak moom parce que Kani sama xarit la. noonu Duudu daal di takk fitam nag daal di génn bi mu ñëwee ci fi nga xam ne mooy taabal ji fi ñuy añee mu fekk papaam yaayam ñëpp toog tàmbali di añ ñu naan ko waa Duudu yow tey génnoo de toute la journée yaa ngi sa néeg papa ji wax ko loolu même yaay ji ne ko Duudu kay temps yi loolu la jël xam naa li muy jàng moom notes yi mi am war nañu ko wan parce que moom dematul université leçon yëpp ci kër gi la koy jàngee cours yi fi lañ ko joxee en même temps tamit
du nangoo génn dafa daan génn sax di toog ci salon bi di waxtaan ak nit ñi mais léegi day tëju rek Duudu ne activités yi ñoo bari sama bopp yaa ma gën a xam commencé di lay waaye bi muy lay ki nga xam ne moom mooy Kani moom fi mu toog ci taabal ji yor kuddam di lekk moo ngi cat ay bëtam di roog ki nga xam ne mooy Duudu nag bu siggee ba xool Kani dafay daal di sëggaat am kersa lool noonu bu ñu lekkee ba mu yàgg Kani daal di xaddamtiku daal di def bi mu xaddamtikoo Duudu daal di jug naan ndox daal di ne suur naa ñu ne ko loo lekk mu ne baax na suur naa de noonu Duudu daal di dem dugg néegam bi muy dugg néegam nag fit waa ngi tëf tëfi ndax nag kersa gu rëy jàpp na ko ndax naka la rakk ji di comporté woo après li xew yëpp loolu daal ub na boppam mënatul am jàmm jamono yooyu yëpp moom Sali moom ma nga toog di lekk-lekkam di naan naanam lijjantiwu leen sax waaye moom Sali mii lii xew ci kër gi lépp xam na ko dafay def semblant maanaam day def comme si xamul dara lu xew ci kër gi mel ni innocent koo xam ne xamoo dara waaye Sali lépp la xam Sali mii ku doy waar la. ci noonu nag Duudu daal di jaaxle lool nag fa mu nekk ca néegam ndax nag xam na ne rakam bi comprendre na li mu doon def yëpp te itam bu sàggantuwul yebeel dana tàmbali am seen diggante wala sax wax ji law ba agsi ci yaayam ak papaam wala sax mu agsi ci Sali te daal moom am na kersa lool ndax Duudu dafa nekk nit koo xam ne dafa bëri kersa xaw a ragal donte ne nag càncaay gu bare ngi ci moom waaye amul fit loolu nag taxoon na mu daal di jël téléphone am woo ki nga xam ne mooy Kani ginnaaw bu ñu añee ba noppi ne ko allo waa Kani ne ko waa fekk ma sama néeg dama la soxla Kani ne ko baax na noonu Kani rakk bu jigéen bi daal di ñëw ci néeg bi toog noonu mu toog Duudu ne ko man de dafa am lu ma jaaxal sama diggante ak yow moo ko yow la nga doon def sama néeg ba dugg ba fekk ma tëdd noonu ak bi ma fekkee mu tëdd yow nan nga ma fekkee Kani ne ko li ma lay ñaan mooy juge boobu bu ci wax parce que man sa rakk laa te yow sama xarit nga kon bul am lenn looy inquiété wu ak looy jaaxle man maa dugg sa néeg te nuyoowuma loolu man maa am maa def loo xam ne mal éducation la maanaam kuñ yarul la definu kuñ yarul te loolu yarewuñ ma ko ndax yow sa néeg rek laay dugg di def noonu mais Moussa bu mu duggoon néegam def nuyoowuma daf may dóor wala mu xuloog man wala mu dem boole ma ak sama yaay ñu coow mais yow toujours damay dugg sa néeg sans autant que may nuyoo maanaam lu dul may nuyoo damay dugg sa néeg kon tey lii su ma ko defee dañ ko seq rek man ak yow waaye maa ngi baalu di jéggalu noonu Duudu ne ko amul problème mais ni nga ma fekkee neexuma te xam nga rek commencé ko expliquer ne ko man ma xamaane la mesure la su may tëdd des fois du ma bàyyi xel sama bopp xëy na loolu moo tax nga fekk ma tëddee noonu bu waxee lay ba nga xam ne jàpp na ne convaincre na xale bi noonu mu daal di ree xale bi ree ne ko loolu amul problème de man kay maa dugg sa nit te nuyoowuma loolu kay ci man la rek noonu xale bi daal di koy xool benn xool bu suufee xool buy màndarga ne am na lu mu ko bëgg a wax wala lu mu ko bëgg a laaj lu xaw a reelu ci noonu Duudu daal di koy xool comme Duudu xam na ko daal di ne ko lan la daal di ree ne ko dafa mel ne am na leen la ma bëgg a wax de mu ne ko bien sûr man kat dafa am lu ma jaaxal ci mbir yi moom Kani mooy wax de rakk ji ne ko man dafa am lu ma jaaxal ci mbir yi ndax bi ma ñëwee sa ordinateur dama fi fekk ay vidéo ak ay photo ki nga xam ne mooy Sali noonu Duudu daal di tiit ndax jàppoon na ne rakk ji gisul loolu mu ne ko man dama jaaxle de parce que man gisuma Kani ni nga koy filmer di ko filmer ci kër gi ak di am ay image am man loolu jaaxal na ma trop noonu Duudu daal di taf gémmiñ gi jël loxo bi taf ko ci gémmiñ gi ne ko noppil bàyyi li ngay wax xoolal li ma lay ñaan mooy nga suturaal ma man Sali dama ko bëgg sama biir xol te itam nag aw ma sago ci moom noonu Kani daal di ne ko waaw loolu du dara yow góor nga toll nga ci am jabar Sali xale la boo xam ne xale bu yaru la man mi gis nga dama ko bëgg trop dama ko estimer sama biir xol léegi yow wax la ak moom nga waxtaan ak moom wala soo bëggee tax man ma wax la ak moom mu ne ko déedéet bul def loolu de bu ko sax xalaat yow bu ci sa yoon nekk génn ci rek mu ne ko mën nga bàyyi ma wax ak moom de wala nga wax ak sama papa kon nga dem gis ay mbokkam ñaan ko ñu may la ko loolu kenn moo gën ndax Sali bu doon sama sago du génn kër gi day resté ci kër gi ndeysaan bi mu waxee loolu nag Duudu daal di kontaan ci li mu wax ne ko li nga wax moom dëgg la te man bëgg naa loolu mais bon yàlla baax na demal rek man dinaa ko gérer noonu rakk ji ne ko en tout cas dafa attention de ci image ak vidéo yi ngay jël ci moom def ci attention bu baax rek noonu mu ko demal rek garaawul dinaa ko gérer noonu rakk ji daal di génn dem moom Duudu nag mu des ci néeg bi am kersa lool nag ak jaaxle ndax foogoon na ne rakk ji xamul li dox digganteem ak
ki nga xam ne mooy Sali. vidéo yi gisu ko, gisul image yi, mais malheureusement rakk ji gis na lépp, xam na lépp itam. loolu defoon na ko kersa. noonu ñu wéyal seen nekkin waaye ndekete erreur bu mag la ki nga xam ne mooy Duudu def. Duudu daal def na erreur bu mag ndax melokaanam boobu mu tëddee woon doon foye boppam ba yëg boppam daal di tëdd jaaxaan. melokaan boobu ay awraam yëpp ne ci biti, boole ko ordinateur bi di tàkk, image su Sali, ay photom ak Sali bi muy ne ci toilette bi di sangu, mu koy filmer di ko sàcc di ko filmer. yooyu noonu nekk ci biir machine bi, rakk ji gis ko, def na jeexital ci bopp bi. ci yàlla loolu def na jeexital ci xale bi, maanaam xale bi lu jëm ci wàllum sëy ak yu nu mel, wàllum càncaay ak yu mel noonu nekkul woon ci bopp bi. xale bi daal solu, summeeku, sol yére yu rafet, lekk, naan, déglu musique ak yeneen moo nekkoon ci bopp bi, ak li nga xam ne mooy jàng bi muy jàng. waaye wàllum sëy ak yu mel noonu nekkul woon ci bopp bi. waaye mag ji dugal na ko ci nag, ndax image boobu nga xam ne moom Kani gis na ko def na jeexital ci bopp bi bu baax a baax. ndax nag moom itam tàmbali na bu tëjoo ci néegam di dugg ci internet bi di recherche yoo xam ne ak di wër yoo xam ne nekkul woon ci xelam. tàmbali na fu mu gisee photo boo xam ne dafa xaw a jëm ci lu xaw a wuññi ay awra, maanaam lu jëm ci wàllum awra wala yu mel noonu, wala lu jëm ci wàllum sëy, dafay jël photo bi xool ko lu yàgg. tàmbali nag di tàppe site yam daan dégg wala bërëb yi nga xam ne ci internet bi la nekk, te bu jàpp ne bu fu duggee dina gis lu mel noonu. nga xam ne mujj gi moom itam ni Duudu di tëjoo di yàgg néegam, moom it noonu lay yàggee ci néegam. waaye yemu ci loolu moom Kani daf cee boole nag moromam yi nga xam ne ñoom la bokkaloon école, maanaam moromam yi nga xam ne ñoo bokkoon école. te xale yi léegi xam nga rek ni jamono mel, xale bu njëkk dañ daan dem ba nekk majeur, nekk waxambaane majeur, door a wax waxum sëy ak nobante. waaye xale yi léegi ku ci am fukki at ak ñaar jàpp fukki at ak ñett tàmbali ngaa dugg ci loolu. ba taxoon moom xale bi nga xam ne fukki at ak ñaar lay am, ndax mooy caatu kër gi, te itam papaam daf koo bëgg lool, ndax moom la gën a bëgg ci ay doomam, ndax yaayam la ko tuddee. benn ñaareel ba itam paa bi daf koy fiire, dafa fexe éduquer ko, yar ko ba lu jëm ci wàllum sexe ak wàllum sëy mu génne ko ci bopp xale bi. nangul sax xaritam bu góor di ko seet, nangul itam muy wax ak xale bu góor wala yu ni mel. ba tax na xale bi loolu nekkoon na jikkoom. waaye bi nga xamee ne gis na magam bu góor bi tëdd yor melokaan boobu ak yim doon seetaan ci biir ordinateur am, donte ne mag gi expliqué na ko, waaye loolu def na jeexital ci bopp bi. ba tax na xaritam yooyu nga xam ne maanaam moroomu élève am yooyu nekkoon ci école ba, nga xam ne ñu ci bari dañoo jëloon numéro am, bañ demee di ko message wala di wax ak moom mu leen di bloqué. Kani nag dafa tàmbali di xool ñi nga xam ne ay moroomu élève am lañ, te daan ko envoyé message mu di leen bloqué ndax bëggut a wax ak ñoom, ndax papaam daf ko tere mu wax ak ay xale yu góor. waaye Kani dafa tàmbali di ci xool benn par benn ñi nga xam ne neex nañ ko mu débloqué leen, envoyé leen sawa. noonu nag la tàmbalee di ci wax ak ay quelque ci ñoom, di jël temps bu bari nag di ko def ci li nga xam ne mooy WhatsApp, di wax ak ay moroomu élève am, di échangeante ak ñoom ay vocal ak ay texte. boole ci nag di wax yoo xam ne waxi càncaay la, ak ay sticker ak ay photo yoo xam ne ay photo yëfu càncaay la. xale yi di ko envoyé photo yu doy waar, xel mi di gën a wëlbatiku, muy gën a influencé ci xale boo xam ne nekkagul sax jànq, nekkagul majeur, maanaam amagul 18 ans, fukki at ak ñaar képp la am. ci yàlla noonu nag la Kani tàmbali nag di dugg ci loo xam ne doy na waar lool. noonu lay waxtaan ak benn ci xale yi, kooku daal di koy xamal ne ko, ah yow kay mooy loolu, yow sa papa dafa laa tëj ci kër gi, doo dem fenn. xoolal say morom yi nga xam ne ñoom ngay àndal, yu ci bari dañuy ñëw ci sunu appartement yi ñuy dajee bis sàngam ak bis sàngam, maanaam bis yi ñu dul jàng dañuy daje foofu di tux ay sachet, maanaam ay xeetu tux yoo xam ne ñoom dañ koy tux, di tëju ci appartement yi, di dorogewu, di jëfandikoo yu doy waar ci ay xale yu tuuti yu ndaw yoo xam ne seeni papa dañoo am xaalis. fexe ba xemmem loo ko jëf yu nu mel ak li nga xam ne mooy yàqute ba xale bi loolu fees dal ci boppam. Kani tàmbalee changé, léegi du génn néegam, du toog ci salon bi di seetaan. salon bi léegi ki nga xam ne mooy papa ak Moussa daanaka ñoo fay nekk ak seen yaay ak seen papa, waaye Kani
ak ki nga xam ne mooy Duudu ñoom seen néeg rek la ñu tëju ñoom ñaar daal commencé nañ niroo comportement. Kani àgg na ci sax guddi gi comme moom néegam la yor moom kenn dafay fooye boppam comme ni ko mag ji di defee façon bi ko mag ji di defee ba tax na sax yaramam commencé am ay soppeeku ak ay changement waaye xale bi comme dañ ko éduqué yar ko lu bari day xam naka lay doxalee ba mën a génn ci loolu. noonu nag la jàppee benn jour boo xam ne dafa joxante rendez-vous ak moroomu xaritam yooyu nga xam ne dañoo war a nekk mbooloo maanaam lu mat juróom-ñaari nit ay xale yu góor yoo xam ne dañu dajee ci benn appartement invité seeni moroomi xale yu jigéen ñu nekk fa di tuxaka naan di def naka su dul noonu ci noonu la ñuy invité ki nga xam ne mooy Kani am kontaan lool nag am audience bu rëy nag di leen wan ne moom lépp lu ñuy def ñeme na ko tey sañ na ko te moo leen ko dàq toujours rek loolu lay jaay diggante ak moroomu xalem yooyu ba tax na nag moom Kani jël na influence bu mag ci magam jëf ji magam jëf daal jox na ko jeexital bu rëy ci bopp bi fi mu ne seen kër gi tàmbali naa am yàqute gu bare gu ne ci biir waaye ki nga xam ne mooy Moussa Kaba ak madame Kaba ñoom xamuñ ci dara ndax mënuñoo dugg ci biir néeg xale yi dañuy tëju seen néegi rek kuñ ci soxla woo la nga génn ñu wax ak yow li ñuy wax ak yow nga duggaat ci biir yaay ji sax dafay kaas ni waaw Kani yow jaaxal nga ma de lan moo tax ngay tëju fan yii rek yow fan yii da ngaa bëgg a jël yoonu Duudu moom ci ordinateur am lay sëgg di jàng naa jàng ba kenn xamatul lu muy nuru yow na nga bëgg koo toppandoo jaaxal ngeen ma di leen génn nag di toog di waxtaan ak man ak seen papa nag noonu Kani ne garaawul man de mooy loolu damay nekk ci sama kii commencé di expliquer yaay ji ne ko baax na amul problème bi nga xam ne tàggu na papa ak yaayam ngir bisu dimanche boobu mu mën a dem ci xaritam yi dafa lay papa ji ak yaay yi ne ko dafa am sunu benn xarit boo xam ne day anniversaire 18h foofu laa bëgg a dem papa ji ne ko yow de yaay booy man de loo ma wax dama la koy nangul waaye yow ngay génn 18h moom loolu d'accord ma ci dina baax na dinaa la booleeg chauffeur bi boo demee ngeen ànd moom su la yóbboo ci anniversaire bi mu xaar la bu 19h pile jotee wala 20h maanaam diggante 19h30 ba 20h daal bu ko paasee na nga ñibbisi mu ne ko papa loolu moom bëgguma ko li ma bëgg daal mooy chauffeur bi na ma wàcce dem man sama xarit bi papaam am na oto te aussi ñoom dinañ ma mën a jëral taxi ma ñibbisi papa ji ne ko loolu moom duma ko sax xalaat bàyyi la yow xale bu jigéen bu toll nii ak dëkk bi ni mu yàqoo ngay dem yow kenn di dem sa anniversaire bu xarit dafa toog loolu moom xalaatuma loolu nag xale bi mere ci papa ji daal di mer ba àgg ci di jooy papa ji ne ko waaw yaay booy looy jooy noonu xale bi di jooy rek papa ji bi mu jaaxlee nag ne ko léegi man sa sécurité rek laa bëgg ak sa jàmm man bëgguma mukk di la bàyyi ngay nekk ci fitna wala ngay nekk ci jafe-jafe di nekk insécurité ndax sa sécurité yëpp sama responsabilité ci la nekk te sama yaay laa tuddee dama naa bëgg loolu am cofeel ci yow ngay benn doom bu jigéen ci man kon tey boo génnee dara jot la ci mbedd mi loolu duma ko baal sama bopp xale bi ne ko papa man magam jëmm laa xam naa fi may teg sama tànk te yar nga ma soo ma bàyyee ma dem waxtu bi ma war a ñibbisi dinaa ñibbisi lu du ma am benn problème bi mu convaincre papa ji ak yaay ji nag ngir bëgg lu ko neex ñu nangul ko loolu noonu lañ ko bàyyee boole ko chauffeur bi mu jël ay yéreem maanaam yére bi mu war a sol bu demee foofu daf ko dugal ci sac sol beneen yére jël portable am daal di dugg ci oto bi ànd ak chauffeur bi dem bi ko chauffeur bi wàccee nag ci buntu kër gi chauffeur bi moom bi mu naree dugg dana ko jarul ngay dugg sama papa nee na nga wàññeeku noonu chauffeur bi daal di wàññeeku dugg ci oto bi daal di dellu waaye xale bu jigéen bi moom xamut li koy xaar ndax fi nga xam ne mooy appartement bi lu mat 7 xale yu góor ay moromam ña nga fa te ñoom invité wuñu benn jigéen moom kenn képp moo fay jigéen te ñoom itam nas nañ ay pexe yu ñaaw jëmale ko ci moom te lépp ci seen bakkan ak foo ak mumbaay ak pukareem àdduna mu leen jàpp ñoom xale yi ndeysaan mu nekkoon nag lu doy waar lool fi la ñu yemale épisode 6 bi ñu jox leen dig dajee épisode 7 ci lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Sen Production ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Sen Production, Islam ca kanam.